Mokhol, Alain Dougal, quoi? Non, Bitonto Nenko, Ambi. Pourquoi pas? Mm. Lol day toj de inshallah ak bes diw ak bes Ah, des inshallah de. lol day ñew inshallah Les rumbach. rambax lu Ah. rambax Ramach, wa de. album bi ci 2020 bi rek mën na génn sax suba Ah, dengen kon sank posé won nañ ko légui ñëwaat na pour mu 2020 bi dal ouais ngeen jot ci album inshallah paré len rek paré len bu baax akay inshallah mais amna benn question globalement nak mais foma la go wa ouais parce que fi bon laaj lu la neex man nak damay ma lay suivre sant site lu ma neex wa de damay suivre site quoi xamna ni yeen ñaar ay gaay ngeen waaw si da wa sank legui ni legui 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 ni ñoo nekkoon legui yeah maay sama gal maay jaamu gën ni sank di legui li dama non nga ne borom bakh maay dem def direct ak doudou legui ni moo tax ni ñu arrêté ni mooy loolu Ah, deug la. si da moom ak Mom yow tass nañ. quoi depuis ma nekk xale xam nga moom Yeah. mu la doon andal moom sa avant muy bëre xamante nañ ci waaw kon loolu family la quoi OK, mais aba neena sama peuse la motax xalé yi jigéen yi bëgg la mo secret bu ko jox dé, bu ko jox. Non, mom Non, bu mom ko jox. duma Mom ay ak danger bu ko jox, bu ko jox, bu ko jox. Bokay def mu ngay sango, bu ko jox dé. Après man wa message secret moko sax bo fi amul yow ngay jema Man tax après xalaat message ngay moko. bokk Après man dama secret ngay bo fi message. amul benn Non, man secret message amul mo secret bi rek fi, message yow mo xam ko. ngeen nu mu demee yeen ak yow Eh yeen way bay ñu may ñu ko dur Léegi saani bala may des rir question questions bi ma nekkoon ma ne site bon gis nañ yagul mu dugal sa photo dugal photo wan lirikal waaw ba gaay naan ko site na dox ci loolu quoi pour yag wan waaw man xam nga sooy dox si dara da ngay dox si loom tam dafa am lu grave wala dara ah man awma problème ak kenn si aduna waxuma la si ay rab de si aduna awma problème ak kenn yaa ngi comprendre si te da doon mag boo xam tane xam nga kilifa moom ñoo ñu jiitu quoi moom moo yëkkati tamit tama am na lu mu def si banlieue bi yaa ngi comprendre Yeah. su gisee ay AR am na droit gis kii di def lii kii di def lii kii di def lee mu dugal leen parce que moom warul fete woon ni samba sama rakk la man si samba rek laay nekk xam nga li ma la wax Waaw, dafa waaw. yaatal ñëpp ñëpp ci te war na publier keneen ak keneen ak keneen ah war na Yeah. publier keneen ak keneen parce que man amu problème ak keneen ah tamit xama rek aduna bi dafa yaatu tamit ñëpp tamit mënuñu àndandoo di def benn affaire ñii mën Waaw, nañu loolu am prévoir nekk fee en dem avancer si lële ñii avancer si lii nekkul ni que ñii dañoo am problème wala dara wala dañuy xuloo wala dara non non yow le temps que yaa ngi jàpp ne yaa ngi xuloo si kële kon da nga naa jàpp ne yow nga dépendre si kële parce que da soo Waaw. nekkul ak moom doo dem non non man nekk joobeew ma noonu man dam man ñu may fréquent dama leen jàpp comme ay frère ñeneen ñi nag yaa ngi comprendre amuma problème ak kenn jaamu laa sécu ñëpp xam nga ñu dund quoi ñu dund Yeah, si mais lu mën ñu nañ ci xaar lu jëm tay ji ben on sait pas hmm yalla rek nga xam ben jour quoi ben featuring bu dal parce que sax man samay featuring feeling laa koy defee feeling su ma ko ko fil lay def ngay comprendre lu ma fil rek mais duma def featuring parce que yow dañu ko bëgg wala parce que public bi dañu wax da ngay def featuring wala dara non non OK. man feeling laa koy defee hein ko parce que man maa ko bëgg quoi man ñoo laay bind Yes. Yes, yeah definitely. Aba, mu non dimbali ngir yalla. Aba mi mo ñu wara baye quoi. aba dañ lay wat ndel rek Ki kay watati ndel. Ki kay ndel sa bu ko dara. aba Ak lan tax? wala nena Wa légui man dama am question. Man mom bi mom sama question la. Dama néwon bis bu ñu tassé dama la koy laaj quoi. waa dem Yaa ngi sëñ bi. ah man damay saaf Sëñ rek bi. Machallah, damay saaf man dama ko yàgg seetlu quoi, dama ko yàgg seetlu. non Tay damay ji, saaf rek ban conseil nga mën jox gaa yi ak si lu ñu mën a nekk, lu mu mënti doon ak lu mu mënti doon dañu war a teg yàlla ci kanam. mais aduna bi lépp yàlla la suñu côté boobu sax mais soo jàppee ne man sama philosophie man ñu ma xam ñëpp même dama ko tàmm di ko wax man dama naan affaire yi lépp yàlla la à chaque fois lu war a xew day xew soon xëyee suba dégg toolee ma dafa war a xew yaa ngi comprendre lu war a am mooy am si aduna bi si life bi léegi nag beneen kemb nag xam nga sa waay di nag jamono la ñu wax yaa ngi comprendre dama mënuma taxaw di waar gars yi yaa ngi comprendre parce que man yow xam nga nu mu dewee yaawu gën a xam daal sama gars yi yéen daal xam nga ku nekk daal mooy loolu quoi dund rek puissance bëgguma wax si game yooyu quoi si affaire yi Waaw, quoi non, man sib nañ, voilà dafa ma sib nañ. taxawee la quoi sama position Waaw, non, voilà sib nañ. Tour yow franc-maçon. Awa, yow mi yaay franc-maçon. Yaay gars yi franc-maçon, yomb mbokk bi.
yow mi yaay promotion bu ñama mag bi yow mi ñew ro experience yow mi aba est-ce que joxewul karaw yi karaw bi la mo yow saay karaw bi la sacrifier motax li yeb mom ko de karaw bi rek la joxe nelam mu ngand bi melni way ki do wax mo amone karaw quoi te photo bobu yagul non ki dafa sacrifier karaw yi motax ndal bi reuy ndal bi mom si lay seto sax mom ci bobu non ay kay benen affaire la mais instant bi ni live bi ñi ngi dem ci fin bi légi mais bala ñuy dem dafa am lo xamné dañ koy def chaque fois dafa ngo ko ma ray la moy oui ou non bi ay yo sa lol dafa yomb way dafa yomb ak yow da ngay wax waw man nga duma bëgg duma wax waw non lol mo may boole motax so bëgge mën nañ def ben légui bo xamné man tamit duma wax waw duma wax deet ñu dem